dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. bismillah barke borom Touba santaat nañ borom Touba bu wér tey xam ngeen ne mbokk jullit mbokk taalibe yi dañoo kontoon démb ci àjjuma ci France fii ci Jaajoor ci toolu Serigne Mouhamadou Mbacke nga xam daa joxoon ndigal ngir ñu xëy tey ci samedi bi deq ko bi ñuy xëy nag 6 heures du matin ndax ci tool yi lañu fanaan 6 heures du matin la ñu song tool yi bi 11 heures jot tool yi mat na ñu sant ci bu wér a wér a wér bi tool yi matin nag nga xam ne mat na sëkk ci la ñu jox ndigal nag ñu ñëw fii ci toolu sëñ Abdou Karim Mbacke Bari muy ndigalu sëñ Mahamadan Mbacke dañoo nopp ci ay toolam mu jox ñu ndigal ne nañ ñëw ci toolu sëñ Abdou Karim borom Mbacke Bari ci la nekk nii fas yéene ko déq nga xam ne kon tey dem naan ñaari ngërëm lañ xëyandoo tey ndigalu sëñ Mahamadan Mbacke ay toolam mat ñu nopp ci tool yi ñëw ci toolu sëñ Abdou Karim borom Mbacke Bari tey fu la nekk ni fas yéene ko déqi santaat nañ ci borom Touba bu wér barke borom Touba. waaw liggéey baa ngi noonu kawe na kon yéen ko déggandoo waaw ñu lay laaj rek ban yëg-yëg ngay am ci tool yi. waaw yëg-yëg bi ñu ci am rek mooy sant ci liggéey bi ñu liggéey muy liggéeyal yàlla ndax xam nga ne lii nga fi gis nii muy mbay mi nii ak lii ñuy def nii lépp ci Alxuraan la jëmaat ci liggéey yàlla la jëmaat kon bu ñu si dimbalee ndax ñoom ñoo ko ji bay ko ba mu yegg si fi mu yegg si nii mën nañ koo deqi bàccal ko seen bopp ba def ci li ci def lépp te ñoo duñ ko yëg waaye ñun taalibe yi bu ñu dimbalee ñu def ci suñu ñaq ak sant la yëg-yëg boobu lañ ci am mooy ñaq gi ñu tuur fii ci liggéey Seex Xaadim nga xam ne Maam Cheikh Fall dafa ne kuy liggéey Seex Xaadim ñaq yu gën seer moom say bàkkaar am moo tax ñu amaat benn yëg-yëg kawee xam ne tool yi dafa mat di dem daal incha allah. waaw ban soññee ngay joxe ci murid yi nga xamante ni ñoo fi ñëw pour ñu gën kaa dolli ko ak murid yi nga xamante ni ñëwaguñ fi. waaw soññ bi ma ciy jox rek mooy comme ni ñu ko defee tey rek maanaam ñun dañoo war a am dañoo war di liggéeyal sëñ Mahamadan Mbacke ci ay toolam di ko woote waat saa yu lu xëyee ci liggéey bi daa bu ko xëyee daa war a mat woote ko ay ñaari yoon ñetti yoon loolu ëpp naa def suñu wootee deq nañ ko liggéey ci benn fan comme nañ ko def tey su dee mbàcc ak jëri nañ ko def benn yoon bu dee nji nañ ko def benn yoon ñuy soññ mbokk taalibe yi nag ñun ñëpp nañ àndandoo di bu sëñ Mahamadan joxatee ndigal ci tool yi ñun ñëpp ñu àndandoo bu kenn des tey mbooloo mu takko moo fi nekk moo tax ñu commencé 6 heures du matin 11 heures tool yi mat tool yi li muy yaat 6 heures du matin lañ ko xëyee 11 heures mat na làq nañ ngërëmal sëñ Mahamadan mu joxaat ñu ndigal tamit ñu ñëw fii ci toolu sëñ Abdou Karim muy ñaari ngërëm kon nañ soñ mbokk taalibe bi yëpp waa Louga gépp ak mboolem dëkk yi wër Louga yëpp ñu àndandoo ko waa Rita Diop ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ndax mboolem mbokk taalibe bi fanaan xéwal bi ñu fi xéwal reer yi ñoom ñoo ko joxe di santaat sëñ Abdou Ahad Diaw ci njàmbaar gi ak pas-pas ndax noonu la ko defee woon ci Zikrullah sëñ Mountakha Mbacke woote bind na ko tonu ceeb lañ soxla ca saase la ko waajal andi ko bi su xas dëbët bind na ko junni sasa ndox lañ soxla ca saase la ko waajal gis ngeen tey tool sëñ Mahamadan Mbacke reer yi ñoo ko joxe indi ko ànd ñu ngi fanaan ci tool yi daayira Muxaddamatul Xidma ñëpp ñoom it àndandoo noonu teew fi dox ci wàllu ndikki ak mbokk taalibe yi kër sëñ Mahamadan Mbacke ñëpp àndandoo taxaw wàllu añ yi ñoom jëwriñ suñu lay ci jàmbal ak ñoom bëgg fàlloo ñoom ñëpp ñu àndandoo taxaw ci tool yi bi ci guddi ba léegi ñu ngi nekk ci tool yi moo tax tool yi tey am tànki kanam kawe jërëjëfati borom Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima